سنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بما اصطفى من سنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بما اصطفى من سنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بما اصطفى فغره الضلال والإضلال ينقاد لي بحبه الخلال مددت قبل لدى الولي مرحا وناء مثلي كل ولي مددته مرحا لدى ما ينبى مها غيوبي وكف ذنبا مددته عند أناس قلبا مدحا كفاني الحدا والبلوى مني إليه خدمة خلازمت روضته إلى القيام حزمت ردي عني سبت الجيلاني عليه رضوان الذي أعلاني رضي عني سبت أبو الحسن عليه رضوان يخلد الحسن رضي عني سبت التجاني عليه رضوان مريد الجاني رضي عني الخلفاء الأربعة حصرد المقربين المتبعة من لم يكن عني يرضى فالكريم رضي عني أبدا ليس يريم جزى الإله المصطفى خير الجزاء كما تقبل ووعد الجزاء صلاة من كرمه يرضاني على الذي دون البلاء الغاني صلاة من كرمه يرضاني على الذي دون البلاء الغاني صلاة من كرمه يرضاني على الذي دون البلاء الغاني يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير ولا اللعين لسواي مدبرا بما على ظهري يدوم دبرا محا توجه المكاره ليا باق حبا بذكره وهو ليا أنا رديت وعني رادي بلا مكاره ولا أمرادي رد لغيري جود الشيطانا من تيب الممر والأوتانا فر لغير جود العين يسوقه لخيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي صفر وصفت نبي توفيق هادنا قاده الإنعام عد بياني ما لون بيام بدت لي اليوم برب الخيب أعازني ممن خلوا وخيب لا يتوجه لنهوي متعب عني محت مكاره وتعب سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد الخديم قد ثبت
شكر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير رد لي الله الذي قد فات من الخيور ومثالي فات رد لي الله الذي قد فات من الخيار ومثالي فات سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. di la siyaare bu baax kuréel gi mooy kuréelu Majmahun Nurayni bi taxawal bisu xasaay bi ci Touba Thiès ñu amoon ci ndigal ci Serigne Saliou ci atum 2001 jaaree ko nag ci jàmbaaram ja sa wëllëre wa sa Serigne Saliou Touré mu gunge woon ñu ci lool ànd ci ak ñun lool fital ñu ci lool ba liggéey bi fii mu yegg tey muy ñaar fukki at ak ñeent ci ren ñu war koo taxawal moo ko fa yeggale moom Serigne Saliou Touré ñu seedeel la taxawaayam waaye taawam bii di Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré bi Serigne bi làqoo ak léegi mboolem lu Serigne Saliou Touré taxawoon taxaw na ko ci sunu ginnaaw ànd ak taalibe yi Sëñ Tuubaa yëpp ànd ak maanaam waa Majmahun Nurayni yëpp ci liggéey bi ba fii mu yegg fa kuréel gii nag seen yitte Mbàkke du dara du dul sàkku ngërëmal Sëñ Tuubaa te teg la ci bët ndax xam nañ ni sa yitte jëpp mooy ngërëmal Sëñ Tuubaa ci xaside yi ñu dajaloo di fanweeri daayira ak ñett nekk Thiès di sowe ci ëttub soxna Bintu Mbàkke moom Serigne Modou Moustapha di fa def bisu xaside bi waaye mboolem waa Thiès takkatoo nañu doon wenn say di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xaside yi te fas yéene di la ci roy rek Mbàkke ndax ñépp xam nañ ni sa yitte jëpp ci xaside yi la ñu topp ci sa ginnaaw sàkku sa ngërëm te sàkku sa ngërëm mooy sàkku ngërëmal Sëñ Tuubaa ñu ñaanal la sunu borom bàyyi la fi ngir tiitalu ci maanaam taalibe yi Sëñ Tuubaa yëpp nga tiitalu jullit yëpp nga tiitalu waa àddina yëpp nga yàlla na nga fi yàgg Mbàkke lool te wér yàlla na nga fi yàgg lool te wér ñu sant la bu baax gërëm la ñaanal la yàlla sunu borom bàyyi la fi nga yàgg fi bay say naal yi nga yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa sunu borom defal la ko ñun sunu xol dafa sedd sunu yaakaar dolliku sunu fit itam yokku bi nga toogee toogaay bii te taalibe Sëñ Tuubaa yëpp takkatuwaat nañ yeesalaat nañ seen laxasaay maanaam amaat nañ fit seen diggante si Sëñ Tuubaa yàlla na yàgg lool Mbàkke ñu sant nag kuréel yii nga xamante ni ñoom la ñu àndal biig ba léegi ñu nekk fi di fi liggéeyal Sëñ Tuubaa di jàng xaside yi di ko jàngin wu sell muy fanweeri daayira ak ñett yi ci aju yëpp ñaan sunu borom leen fi jàng yëpp sàkkuwuñ ci dara dudul sa jëmm ji yàgg fi ñu ngi lay sant bu baax dañ laa ñeewante ba sañu ñu laa téye ci ab jataay lu yàgg waaye sunu xol yi li ci nekk Mbàkke yàlla na nga fi yàgg jërëjëf Mbàkke. waaw di Mbacke Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré dafa bëggoon yëkkati ay kàddu waaye mu wax ne lott na lool yëkkati ay kàddu ci sa kanam mu ne kàddu yi nga xam ne moom la jëru jëroon yëkkati léegi mu ne doy na sëkk ndax dalay seereel ne rek mbooloo mii di daayira Majmahun Nurayni Thiès ay jàmbaar lañ ay murit saadix lañ ñu bëgg Sëñ Tuubaa lañ ndax nee na seen ànd wii diirub li fi Serigne Saliou Touré nekk sa jëwriñ ja noonee lañ ci ànde woon Serigne Saliou Touré it moo leen jëloon womat leen ba ci kanamu Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké muutal leen tur wi di Majmahun Nurayni diir boobu ba léegi nag ñu ànd ko ak moom waaye bi Serigne Saliou jógee ba léegi moom it dañoo jël lépp ànd ak moom jiital Serigne Cheikh mii ñu topp ci gannaawam ànd ak moom ci liggéey Serigne Touba bi moom daal lool rek la lay seereel mi ngi sàkku Mbacké
nga ñaanal mbooloo mii suñu borom dolli leen kattan may leen ak wér bañ gën a mën a sax ci liggéey sëñ Tuubaa kàddu yooyu la waxoon ne naa ko yëkkati bismillah. yóbbul sëñ bi ma ne moom de ci kaw suuf lu ko gënal xasaay xaw ma ko fekk booba gi bind naa ko ba mu noppi ñu ne ma dañ koy jël mool ko indil la ko moom la ñuy def nii fi ne nii ñu ko waaw man maa ko bindoon nii waaw ñoom ñu ne dañ koy mool nag indil la ko fekk booba itam am na yu ma ci doon seetlu ci li ñuy wax lu soobu maa la yel sam boo xam ne xam naa dafay nëbb ci biir waaw ma bind ko nag ci couleur yi nii gisoo waaw kay waaw def ko ay xàmmikaay couleur gisoo fi ne daa yi lii benn lusoom la haa yi moom itam ni nga ko def nii daa yi kaa yi lu ci ne lusoom bu ne ñu wutal ko kii boo xam ne loolu mu ne waraa dali lusoom maa laa yel samu ñu bëgg nag muy feeñ ci mbind yu baax fekk ma bindoon ko nag ba mu noppi ñu ne ko ñoom dañ koy mool ma defee mu doon loo xam ne xaj na dana dem ba li ñuy móolati di ko defee nii ndax lusoom bi moom dafa mel ne sëñ bi daf koy tudd lu bare bari ci kii mbind yi waa da li lusoom maa laa yel sam waaye bii moom dafa làq lool nag mosuma ko gis sax ci mbind yi yeneen téere yi ko jiitu day boo xam ne waaw di ko leen ci biir nii rek ñu seetlu xam ko di def ci gaa yi mooy lu doon toujours maa lay doon daa jël xeer nga ci daa jël kaa kaa laa waa moom gis boog yëpp doon la ko woowee waaye dafa làq lool waaw lépp noonu la ko bindee yaay bàyyi jël wenn arf rek bu yàgg mu bàyyiwaat jëlaat wenn arf bu dee rajo si moom du ko defee noonu bayit bu ne day jàkkaarloo moom bindoon bu dee yi nag par araf la koy def looloo ci xaw a yéeme loolu fekk nag ma doon ci def ak kii beneen moom koy bind yëpp def ko ay kii ñu jël ko nag lañ ko moom indil la ko waaw xam naa ñaari kii rek lañ jot waaw noppi na waaw waaw defar nañ ko ba noppi danañ ko yaatal insha allah dañ ci bëgg def ab lim insha allah waaw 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 sëriñ bi insha allah bisu xasaayit bi itam ndeysaan xaar bisu xasaayit bi itam jàpp nañ ko ñeenti fan ci weeru janvier fekkoon nañ la Kaolack nga yeesal ndigal li ñoo ngi sàkkuwaat nga yeesal ko ndigal li ñaanal ñu ci suñu borom defal ñu ci tawfeex ngir ngërëmal sëñ bi liñ ci bëgg suñu borom defal ñu ko ci 4 janvier lañ ko jàpp. mu ne na ci seen xel dal bu baax a baax mu ne yeesal nañ ndigal yi itam kon yéen waa daayira Majmahun Nurayni sëriñ bi mi ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax mu ne di amati mbégte mu rëy a rëy ci seen taxawaay yéen Majmahun Nurayni mu ne dégg nañ kàddu yu baax yu bàyyi ko ci sëriñ Saliou Touré ba ci sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Touré mi toog mu ne dégg nañ kàddu yi bu baax a baax mu ne dolli ko nañ ci bànneex bu baax a baax ndax sëriñ Saliou
mu ne sama wëllëre la bu ma teel a wëllëranteel ba mu ko fekkee ca daara ja mu ne foofee lañ amante wëllëre juboo lool déggoo lool mu ne bokk na ci ñi ko gën a yaakaarloo bokk na ci ñi ma gën a rafetloo njort mu ne benn bis ca daara ja mu ne ko dama gént mu nekk ci am néeg mbooloo ñëw fa mu gis fa ñu simmi fa dàll yu baree bari mu ne noonu la ko Serigne Saliou Touré waxee woon mu ne kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi sant sëriñ bi mu ne ndax moom mii doonu ci dara mu ne waaye nag Serigne Saliou Touré dolli woon na yaakaaram mu ne refaloon na ak njortam tamit mu ne soññ ko it ci ak ndawam mu ne kon cant googu may sant Serigne Saliou Touré mi ngi koy yeesal di leen ko seereel mu ne yéen taalibey sëriñ bii ak nii ngeen def xasida yi ànd kook Serigne Cheikh Touré mii di doomam ànd kook Serigne Khalil Mbacke mii moom Serigne Saaf sa mu ne Serigne Khalil mii it xam ngeen nam demee ak Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré mu ne kon loolu na ngeen xam ne am na ci mbégte mu gën a rëy rëy mu ne ndax lenn lu mu ci beroon rek bu ma leen beree yéen mu ne ndax loolu mbégte mi mu ci am mooy du ko mën a xam mu ne bu ngeen àndee it ak Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré mii di doomi Serigne Saliou Touré mu ne loolu it du xam nan lay mbég mi di toll mu ne ngeen wëlbatiwaat def seen seere sii ngeen seere jëm ci xasida yi ci Serigne Khalil mii moom dëgg la sama doom la waaye dama am ak moom wëllëre gu rëy ndax Serigne Saliou moo ñu boole woon ba boobu ba léegi bis bu xëyee day gën a gis waxtu wu ne ci Serigne Khalil lu ko neex ci moom lu gën a dal am xelam li gën a dolli yaakaaram mu ne yooyu nag bu àndee bu du neex a wax waaye ma yem foofu rek mu ne maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax mu ne na ngeen xam ne xolam seet na guy sama xel gën naa dal sama yaakaar it gën naa dolliku maa ngi ñaan nag noyyi gu ngeen noyyi suñ borom mii dafa gëddi ni na leen ci gën a gàttandoog tawfeex Sëñ Tuubaa seen lépp yéwén di gën a yéwén di gën a yomb di gën a yemb di gën a barkeel jërë ngeen jëf na ñëpp tàll seen loxo bismillah bismillah yéen waa mañ moomu nooree ne ñëpp tàll seen loxo nee leen amin waaw mu la nee leen amin te lu waay bëgg na ko fas ñaan gi buñ ñaanee ba noppi rek képp ku bokk mañ moomu nooree nii ñu may leen ñu génn ndànk yeneen jëwriñ yi dugg agsi ak mbooloo mi insha allah rabbi jërë ngeen jëf bismillah